ñun ñi nekk suñu bureau amna ñoo xamné li ñi def fi xamuñu ko tax dinañ gis galo rek muy dem ñew waye ay lay yewon yoon bi muy jaar bay andi résultat yi muy andi amna ñoo xamné xamuñu ko ñoo ñu aussi bax na ñu xam lan la galo liggéey ma ngi koy wax dem père ci bopam ñi nga xamné ñoo ñu sas liggéey bi